salaamaaleykum sama mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax ci tur yàlla te di leen bége bu baax fu waay mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew suñu xol sedd na ci ñëpp ñi nga xamante ñu ngi ñuy déglu ci njàngale mii nga xamante li ko ëmb mooy xalaatal ci sa mucc kon mbokk yi bég nañu lool saa su nekk te di leen ñaanal ngir yiwu yàlla mën a ànd ak yéen fépp fu ngeen mën a nekk ci bisu tey bi mbokk yi njàngale mi weesu gis nañ ni ñu daaje Yesu Christ ci bant tey dinañu gis maanaam waxtu bi nga xamante ni Yesu Christ mi ngi woon ci ko bant ba laata muy génn àdduna li jotoon a xew maanaam metti bi nga xamante ni Yesu ci boppam dékku na ko kon nañu déglu li ci kàddu yàlla wax ba tey ci saar ñaar fukk juróom-ñaar ay ñeent fukk ak juróom ba juróom fukk mu ne la tàmbalee digg bëccëg ba ci tisbaar réew mépp lëndëm noonu ci wetu ñetti waxtu Yeesu daldi woote kàddu gu dëgër naan eli eli lema sabaktani lii tekki sama yàlla lu tax nga dëddu ma ñenn ña fa taxawoon nag bi ñu ko déggee ñu ne mu ngi woo yonent yàlla Ilias ca saasa kenn ci ñoom daw jël aw sagar capp ko ci bineegar mu teg ko ci kaw bant jox ko mu mucc waaye ña ca des ne bàyyil ñu seet ba xam Ilias dina ñëw musal ko noonu Yeesu wootewaat ak kàddu gu dëgër delloo ruwam yàlla mbokk yi lii moo jot a xew gannaaw bi Yesu Christ nekkee waxtu bii mi ngi woon ci kaw bant ba ñu daaj ko ba pare ñu ne la tàmbalee ci digg bëccëg ci tisbaar réew mépp dafa daldi lëndëm kurus muy wane siiñ ak tamit màndarga ci li nga xamante ni jotoon na xew ndaxte bu leen fàtte ba ci bis boobu sax amoon na yëngu-yëngu ci suuf gannaaw bi ñu daajee Yesu Christ ndaxte yàlla ci boppam moo doon def loolu ngir mu mën a nekk siiñ ak seede ci ñoom ngir ti mu mën a nekk artu bu rëy ci ñoom noonu ci wetu ñetti waxtu Yeesu daldi woote ak kàddu gu dëgër noonu ne sama yàlla lu tax nga dëddu ma mu nekk mettit bu tar bi nga xamante ni Yeesu mi ngi ko doon dékku ci jamono jii ni mu ko waxee dëgg la yàlla ci boppam daf ko dëddu ngir yow ak man yàlla ci boppam dafa dëddu doomam ji nga xamante ni moom la amoon te mu nekk lu gën a am solo yàlla daf ko dëddu wan ko ginnaaw ngir rekk suñu bàkkaar moo waral deewam mënutoon a sedd yàlla dafa dëddu ab diggante ki nga xamante moom mooy doomam seetaan ñu fitnal ko seetaan ñu toroxal ko seetaan mu daj mettit bu tara tar ndax rekk yàlla dafay ku sib bàkkaar te bëggul bàkkaar kon faw lii dafa waroon a wadd ci kaw Yesu Christ mu nekkoon mbir mu diis lool ba tax kenn mënutoon a naan kaasu naqar bi ku dul Yesu Christ rekk kenn mënu koon a naan kenn ti mënutoon a daj li nga xamante ni moom la Yesu Christ mënoon a daj amul kenn ku noppi woon ngir daj ko moom rekk moo noppi woon ngir daj loolu ngir joxe dundam ngir àddina sépp sama yàlla lu tax nga dëddu ma kon yàlla dafa dëddu fi Yesu Christ ngir yow ak man ngir rekk suñu bàkkaar noonu ña fa taxaw bi ñu ko déggee ràññewuñu xamuñu li muy wax waaye ñu naan mi ngi woo yonent yàlla Ilias ana lan la mënoon ci diggante bi ngir musal Yeesu déedéet Ilias du woon ne moom moo waroon a ñëw ngir wàcce Yeesu Christ ca bant ba déedéet ñoom ñëpp xamoon nañ li waroon a xew xamoon nañ ne lii la yàlla namoon ngir def ko kon Yeesu baay bi yàlla ci boppam la doon woo ndaxte moom mooy baay bi nga xamante moo tim lépp te ci kàddoom la ñëwee ak ci coobareem waaye du woon ne Ilias ci boppam lay woo wala moo ko mën na musal déedéet ci saasa kenn ci ñoom daw jël sagar capp ci binegar jox ko ngir wàññi li nga xamante ni moom mooy metti bi waaye ñecce des naan bàyyi ñu xool ba xam ndax Ilias dina ñëw ngir musal ko Ilias naka la mën a musalee Yeesu te Yeesu Christ moo ko féete kaw moo ko sut foofu ci lépp kon Ilias mënutoon a musal Yeesu Ilias ab yónnente rekk la bu yàlla yónni woon ci bànni Israël waaye Yeesu Christ am musalkat la
kon mën nañoo gis ne Yeesu moom moo gën a jekk musal Ilias que Ilias di musal Yeesu waaye dañoo dese woon a ràññee xamuñu woon li nekkoon di xew fii xamuñu woon ki Yeesu Kirist doon woo Yeesu Kirist mooy musalkat bi nga xamante ni kenn la ci àdduna yonent bi jaar yépp amul kenn ku mas a wax ne maay musalkat bi amul kenn ku mas a wax ne maay yoon bi dëgg ak dund gi kenn mënut a dem ci baay bi te jaar ci man ku du Yeesu Kirist rek mooy musalkat bi noonu Yeesu woote waat ak kàddu gu dëgër delloo ruwam yàlla daal di jébbal dundam yàlla daal di teg dundam ci ki nga xamante ni moom mooy loxo yàlla kon ci waxtu bii la Yeesu Kirist génn àdduna mbokk may déglu waaye xalaatal na yàlla dëddu na doomam jëpp ngir yow yàlla war na ginnaaw doomam ngir yow kon yow yaa des mu metti bu tar bi mu dund ngir loolu lépp yàlla mën laa baal say bàkkaar tey jii boo ko gëmee kon jërë ngeen jëf ba beneen yoon fii laa li yem di leen jox dëgg daje na leen yàlla barkeel